sama dom la indi won hôpital Alhadj Ibrahim Niass Kaolack mo ngi tuddu bébé jaari sow ma xey ci suba la laaj médecin sama bébé numu def ñu sa bébé dé médecin béné ma fièvre bi dafa xaw sonn bop bi mu affaire ci bop bi la nek ci la ñew bo ci kala ma déllu wat ma laaj ma ñëwaat ci laaj benen femme mu ne ma sa bébé bi lo mé sama médecin bi def ma né sa bébé bi kat fièvre bi ci bop bi la nek waye mu ne ma nono sa bébé kat dafa décédé mané ko ha loolu yalla def mu ne ma waaw ci la mo ne xaaral tuti ma jox la certificat de décès bi ma tok bu mu yag tuti rek mu indi jël certificat def ma jox mako ma dem topato kay di yépp dem ci morgo ba fekk ñëwagul sax ma ki sédé na ma tok jox kay di nga mo ne ci morgo mu ari séré yépp ñu tok di xaar mu woowa gaay mu ne len bébé bi bébé jaari sow ñëwagul fi de ñu ne xaaral ñu ngi ko indi ñu ko ci carton madar ci lañ ko def bek amna ko xamne mo ne ci hôpital bi day faral di jël ay xalé ndaw di len di ngoy am ko jox mu yobul len di nañ ci matière yi koku lañ ko ñu wo ko mu ñew mo ubi ki bi caisse madar bi tek lire bi ki moko laal ni ci dox mu yu mu joy ñu ne c'est grave ci lañ gën obligé jël xalé bi yobbu ko ci pédiatre wax nak ministre bi nga xamanteni mo dal santé mu jappalé nit ñi sonu nañ hôpital ñi kaawi melni dafa bari fi nit ñi sonu nañ ñu koy jott ban nañu mu dal nit ñi jappal leen nit ñi ngir yalla waaw ki sédé la ci limay wax ni yaaya ki limay wax ni ñun ñok dund na ñun ñaar 11h dal et quelques fi ki sama xarit la parce que hôpital Alhadj Ibrahim Niass fi lañu tassé waaw mu nekk ku baax waaw sama doom bi mu biñ mané wañé ko na moma jappalé ma déj ko fi ci armée fi léwna waaw biñ ñëwé ba tolo morgue yi dal ci lama waxna ma may sama bébé bi waxnañ ma né wacc na nelawna jappalé ma ñi denj ko bala ngay dem manako am problème biñ ñëwé fekk indi nañ ko ci morgue bi duggal ko ci ben caisse madar yaay dé après ñin ci lañ wo ki nga xamné moy gaskat bi nekk ci armée li léwna yi wo ko bi ñëw koku mo ñu xamal né bébé bi déw mu don lu graw lo xamné metti nañu trop ñaaka topoto bi médecin yi di ñaaka topoto maladie ci hôpital yi bëgg nañ ministre bi def ci taxaw sel bu baaxa baax jappale maladie buñ ñëwé hôpital mëna am jamm yaram sen maladie indi am jamm yaram ñi leen indi mëna nekk ci jamm ci bonne condition bëgg nañ ko daal wax deug yalla parce que li bari na liñ koy tudd ci hôpital yi trop hôpital yi yëpp Sénégal tout fo dem maladie mom lañuy joy liñuy joy moy médecin yi duñ leen topoto normal duñ leen fajj dañ lay jandalo garab tek ko duñ la ko fajé wa ila buñ la topoto normal lool daal bari na trop ñi ngi ñaan yalla ministre bi bu fekke li jot na ci mu def taxaw sel bu baax ci hôpital yi wax ak médecin yi ñi bayyi xel maladie sonu nañ trop wax deug yalla